ñoom seen bis lan la waa dalu. mën nañu koo jël. waaw waa dalu seen bis ñëwul de waaw loolu lañ fàtte waa seen bis. maanaam ñoom bis yëpp mën nañu koo jël. ñoom bis yëpp mën nañu koo jël. mooy li baax sànq ñoo dafa bokk seen tabi am mooy amul lu ñu ràññee ci nit ñi. amuñu lu ñuy ràññale. maanaam ci nit ñi maanaam dañoo jàpp ne nit ñëpp yem rek maanaam seen jikko moo mel noonu seen melokaan. waaye dañuy soppiku. waaw mën naa soppiku nag moom moo tax ñoom bis yëpp mën naa dox ci ñoom. ñi nga xam ne ñoom mooy seen burju buñ ma gisee gis la yow gis keneen ñoom moom lañu ñamale ñoom amul ku ñu tànn ñoom amul lu ñu tànn ci wet googu. bu ñu wusoo sax sensé baax na ñoom amul benn problème wet googu waaye nag mën nañoo sensé moom. léegi ñoom seen biddiw yan biddiw la. soxal ñoo burjul jadd yi ñoo bokk biddiw soxal. soxal. bi ci topp mooy burjul xóot mooy burj bu mujj. ci ñooñu laa bokk moom. mooy burj bu mujj. waaw ma ne ci laa bokk man. burjul xóot. waaw. burjul xóot ñoo mujj ñu ngi tàmbali 20 février ba 20 mars. 20 février ba 20 mars. 20 mars waaw. ñoom nag daanaka li ma waxoon ci burju sarataan bu fekkee yéen a koy fàttaliku ñoo bokk la même chose ñoo ñaar burju amul foofu problème. burjul xóot ak mooy ñoom seen melokaan mooy ñu yaat ay xalaat lañ ñu baax lañ et cetera waaye seen ayib mooy dañoo gaaw a joxe confiance ba ëpp ci nit ñoom saa bu ñu war rek loolu moo leen lool. dafa mel la man ngay liir de. maam gis maam chaque jour bu ñu am naqar rek mooy dañoo gaaw ci maam dañ lay gis rek wóolu la tey attan naa jox leen lépp subaa ni ñuy réccu. man ngay liir de. waaw mi ngi waaw mais daal ñoom parce que ñoom seen imagination yi ñoo yaatu maam ñoo kii daal moo rafet li ñu imaginer moo rafet moo tax waaw. gaaw am confiance waaye gaaw a rëcc. waaw mi ngoog. moo tax fi ne ñoom fi mu ne amuñu bis ñoom tamit. amuñu bis. amuñu bis ñoom bis yëpp seen bis la moo tax bis bu ne mën nañu am looy naq rek bis yëpp a baax ci ñoom bis yëpp sa baax waaye ñoom daal bis yëpp mën nañu jékki moom. seen biddiw mooy mustari. mustari waaw kaw ko mustari mooy planète bi jamono ji saa bu jant bi sowee ba mu tàmbalee leen boo xoolee fi côté sow bi suuf rek ngay njëkk seen boo téenee tuuti fi tolloo sa bopp nga seen mustari yi. mustari moom bokk na ci biddiw yi gën a leer. dafa leer lool. kaw kobul mustari moom nag moo ëpp suuf si juróom-ñeenti yoon waxaa leen lool. suuf si li mu réeré mustari ko ëpp juróom-ñeenti yoon ci wàllu science di science di jàngale. seen sarax. léegi. seen per. bi ñu tuddee xeer bi ñuy tuddee per bi ñuy tuddee pierre de sang. mooy benn xeer la bu xonq ni ñu ko tuddee xeeru deret noonu la tudd ci wolof laa ci masal mais ajurul damu la ko arab di wax. léegi ne loolu ni ko borom xam-xam yi di décortiquer maanaam décoté dañ naan per bu mën a doon na nekk per bu ruus. da nekk per bu xonq tur moo xam xaqiqa la moo xam fayrus la moo xam dégg nga yaaxoot sumurut lu yooyu bu mu ci doon rek mais day ruus. voilà. seen sarax.
lii daal mooy ci tënk bu ma ko mën a tënk waaye nag moo wax ni ñu ne lu gudd la. waaw lii tënk bi la waaw. léegi dalu laa doon laaj dalu maanaam ñoom seen per lan la seen per waa dalu. waa. dalu mooy ñi nga xam ne. dalu seen per Fayrus la Fayrus. Fayrus waaw. ok léegi. waa xóot seen sarax wax nga ko de. waa xóot. waa xóot. 20 septembre. ñoom wax naa ko. maanaam mooy lu mel ni xorom lu mel ni ceeb bu ñorul. lu mel ni soow et cetera. lu mel ni ndawal gu ñorul moo xam jën la moo xam ndawalu géej gi la moo xam ndawal yii la. lu mel ni diwlin yooyu yëpp seeni sarax la bokk. waa kii ci suuf mi ngi laaj mu ne ban Fayrus mooy mu ne ban couleur la bu dee waa dalu ban couleur lay doon ak ban Fayrus la. Fayrus ke benn xeetu per la xanaa couleur bi rek la ciy laaj waaye bu dee Fayrus moom laa ci xam boobu. léegi may ma tuut ma def benn tënk bu gàtt rek su ñàkkamti wut. léegi fukki burj yi ak ñaar ma ne fukki burj yi ak ñaar dañ koo xaaj ñeenti xaaj waaw. ñett yu nekk ñoo bokk tabiha. d'accord. burjul hamlu waaw. ak burjul asad ak burjul xaws ñoo bokk benn tabiha. seen tabiha naar yi la. ak burjul. réseau baa ngi daw. seen tabiha naar yi la. burjul hamlu rek nga wax ko ni ci des réseau bi day daw. burjul hamlu. réseau bi day daw de daf mel ñëwul de. burjul hamlu. waaw ñëwa burjul hamlu. waaw hamlu burjul asad. waaw ñëw na burjul xaws. waaw. ñoo bokk même tabiha. burjul asad waaw. waaw ñett yooyu ñoo bokk tabiha seen tabiha naar yi la. mooy dañuy tàng diine. naar yu la waaw. burj yooyu fi ñu place ci asamaan si ñoom penku lañu féete nii. ñett yooyu leer na hamlu ak asad ak xaws. waaw ñoo bokk tabiha naar yu la. waaw ñoo bokk benn tabiha muy naar yi. burju sawru bindal. burju sawru bind naa ko. burjul xasraawu burjul jadi yooyu ñoo bokk benn tabiha seen tabiha suuf la. burju sawru. burjul sawru bi ci topp daa dagg de. burjul xasraawu. réseau est-ce que du ci man kon ñi ci des bu fekkee ñi nga am réseau bu baax. waa ci yow la de maa ngi koy dégg de. ci man la woon dafa mel ni réseau bi waaw ci man la woon waaw. sëñ Mor Talla Touré leeralaat ko. ma ne burju sawru. waaw. burju sawru ak burjul xasraawu. waaw. bindal. xasraawu waaw. ak burjul jadi. xasraawu ak sawru waaw. ak burjul jadi. burjul jadi waaw. yooyu ñoo bokk benn tabiha seen tabiha suuf la. suuf waaw leer na. burj yooyu ñi ngi féete nii ci asamaan si côté ndeyjoor. waaw. foofu lañu placé ñoom. waaw. ok mooy sawru Juróom xasraawu ak jadi. waaw burjul asraawu burjul jadi ak burju sawru. d'accord waaw leer na waaw. leer na.
leer na de waaw leer na de. réseau baa ngi bëgg a yàq sama ok réseau baa ngi bëgg a yàq sama liggéey yooyu leer na waaw. léegi burjul jawsaaw la tour de Semo ak burjul misaan la tour de balance ak burjul dalu la tour de Versa ñetti burj yi ñoo bokk benn tabiha seen tabiha ngelaw la jawsaaw al misaan xoolal man naa koy xaar ci kii commentaire bu ko defee nga ànd ak gars yi bu ko defee ndax man da ngay may raw te dama leen dellu loolu bëri. sëriñ daara fekkee ñu may dégg ki ci kaw sañ bi waaw sama réseau moo neexatul waaw ok kon ku neex rek na ko jël mu ne al jawsaaw ak dalu ak misaan. parce que sëñ Cheikh bind na ko sax burju jawsaaw burju misaan burju dalu waaw bind na ko mi ngi noonu ci kaw koo jël léegi man ma continuer ci kii bi daal ndax sama réseau bi waaw dafa neexatul waaw ñoom ñoo bokk benn tabiha seen tabiha xawaa iwi la ngelaw ñoom sowu lañ féeti asamaan si nii xaaj bi jëm sow foofu lañ fare sow jant bi fenk ci sow bi ñoom foofu lañ fare burju Sarataan la tour de Cancer bindal burjul Xaqarab la tour de Scorpion burjul Hóot la tour de Baleine ci misaal mooy jën yu ngand yooyu fan yi Sénégal am na feeñoon ci tefes yi xanaa ba jaxle si la yeeg na fi fan yi ñoom seen ak tura yi jot nañ cee xewlu ak loolu balaa gaa yee ñëw ak loolu may digg naa ñoom waaw xam nga am na bind na Python dëgg la waaye Baleine moo gën a siiw parce que mooy burj bi ni mu bindoo rek forme bi daf lay jox jën yu ngand yu mag yooyu maanaam tur yi lañ xam ne li tax ñu jox ko burj yi mooy dañoo seet forme yi ni mu mel rek forme bi rek lay tegtal dañoo xool burj bu nekk ni mu mel ñu jox ko tur woowu léegi nag ñetti burj yi ne mooy burjul ñetti kii yi mu tuddati ñetti burj yi mooy burju Sarataan burjul Xaqarab ak burjul Dalu Sarataan Xaqarab ak Xuut laa jublu Xuut waaw maa ngi jëlee waaw ñoo bokk ñoom seen kii lan la maa yu la ñoom maa yu lañ seen tabixa maa yu la jëndoo sax digg naa si xaw nañ koo gaañ xam naa ne très moom ñoo fa jiitu ñëpp li may wax daal xam nga ñun ñett ñi moom dañ koy bàyyee gaa yi rek ñoom ñi ngi féete côté càmmoñ ñii lañ féete asamaan si côté gànnaar daal lañ féete côté gànnaar parce que sax ci burju Sarataan boobu ci la jant bi di dëppee ci 21 juin mooy la tour de Cancer jant bi buy tourné ci 21 juin bu fenkee day jël liiñu Sarataan bi rek burju bi rek cuufuur maanaam wàccaat mel ni li ñu tuddee alhamdul fiqri bu yéegee ba tolloog digg asamaan si fi la soowaat ko rek ba di soow yi 21 juin ci burju Sarataan boobu moo tax ñetti burju yooyu ñoom ñu ngi féete côté gànnaar mooy burju Sarataan burjul Xaqarab burjul Hóot Sarataan moo mujj na le fa la jant bay yam kon leer na si waa daa mel ne leer na de bu fekkee ne ok kon nag lu mel ne Xasraaw ak Sawru ak Jadi ñoom seen kii 3 biyu la lu mel ni Xasraaw ak Sawru ak Jadi waaw mooy la ñu la tour de Taureau la tour de Vierge la tour de Capricorne ñetti burj yooyu léegi nag comme par ñett la ba muy ñeent muy fukk ak ñaar ñett yu nekk ñoo bokk tabixa yaa ngi dégg waaw ñoo bokk tabixa bokki sarax léegi Sarataan ak Xaqarab ak Xuut leeralaat ko ñoom maa yu la ñoom maa yu lañ d'accord maa yu bu dee Xamlu ak Asad ak Alxawsu naari yu
waaw la tour de Bélier la tour de Lion la tour de l'Arc ñoo bokk tabixa ñoom ay naari yu lañ ñoom côté penku lañ féete bu dee al jawzaaw ad dalu al mizan xawaayu gelaw voilà ñooñu ay gelaw lañ ñooy féete nii mu mel ne kon ñeenti kuréel yooyu la waaw léegi nag ñett yu nekk comme ñoo bokk tabixa ñooy bokk même sarax ku ci léegi nag ñu dugg tamit ma tudd sarax yi ci gën a baax pour ñu mën koo baxel léegi burjul xamlu ak burjul asad ak burjul xaws muy la tour de Bélier la tour de l'Arc la tour de Lion comme ñoo bokk tabixa muy sawara féete ci penku ci côté penku ñoo bokk ay sarax ñoom seen sarax mooy lépp loo xamee ne xeetu mburu la ba mburu jeex lépp loo xamee ne xeetu suukar yi yëpp suukar bekk bi suukar bu mokk bi xeet yooyu ba ci sunguf meew loolu lépp seeni sarax la bokk ba ci sunguf si ñu defar ba pare sax fëriñ kon ñoom daa mel ne kon ñoom lu weex daal la lu weex rek voilà waaye nag noonu tamit ba ci gerte ba ci bu loolu weesu tamit lépp luñ togg ba mu ñor ñoom mën nañ ko saraxe ñoom ñoo gën a yaatu foofu ñoom foofu xawaay yi rek nañ xawoon loolu barkelu ci tànnama ji tànnama dong lay lekk xam naa ne daal boo fi nekkee ba léegi maa ngi lay seen yaa ngi ci café gi yaa ngi tànnama ji café tànnama daal mooy sama kii turé la sant sama mbokku Touré bi moom rek tànnama ji dama ko sama mbokku Touré bi tànnama ji dama ko royee ci saxa ci ñaan demee saxa café gi moom mu royee ko ci Sénégal ak kàlla moo tax loo yéen la xam naa Touré yi si daal waaw loo yéen la xam naa Touré yi de samay mbokk yi moom baax na gerte gaa ngi nii de gerte mburu dee ngi nii ajal bismillah barakallah ñu ngi lay nuyu siyaar baax maa leen nuyu baax kon léegi ñetti burjo yi ak lépp lu ñor rek seeni sarax la bokk ñu ba ko xel maa ngi dellu si waat sëñ Mor léegi maa ngi nuyu baax sànq bi waaw may ko mu expliqué dafa tuuti dafa rek xam ne dama koy laaj ci tàmbalement bi mooy ñett waaw damay am lu may leerlu ci ñett biddiw yi njëkk a wax noonu waaw ndax li tàmbalee 21 mars ba kii mooy premier bi wala li tàmbalee 21 mars ñooy saraxe luy ñor di tàmbalee bismillah 21 mars ba fan nga wax avril ba 22 avril ñoom ñooy burjul xamlu waaw 21 mars ba avril ba 20 avril waaw boobu burjul mars burjul xamlu xamlu la waaw ba 20 avril burjul xamlu burjul xamlu moo burjul asad ak burjul xaws ñoo bokk tabeexa ñoo bokk sarax waaw léegi seen saraxi lay wax seeni sarax laa wax ne mooy lépp boo xamee ne xeetu mburu la xeetu bonbon xeetu mbiskit xeetu suukari ba suukari jeex xeetu sunguf meew yi xeetu sungufi pepp yi sungufu mbokk lu mu mën a tax def na ba mu nekk sunguf seeni sarax la bokk ak lépp loo xamee ne togg nañ ko moo xam saabu la moo xam ndawal la moo xam ceeb la moo xam et cetera yooyu yëpp ba ci gerte gu ñor seeni sarax la surtout mburu nag sarax yooyu bëgg naa ci ñoom yëpp mooy mburu kon ñetti burju yooyu lim naa ko ñu ñëw ci yeneen ñetti burju yi topp muy burju sawru burju sunbul mooy burjul xasraaw ndax sunbul mooy xasraaw ñu bàyyi xel loolu ak burjul jadi mooy la tour de nu mu tuddati Vierge la tour de Capricorne mu ñetti burju yooyu ñoo bokk tabixa ñoo bokk benn tabixa mooy suuf seen tabixa suuf la seeni sarax sibila sarax yi voilà ñoom ñi ngi féete côté ndeyjoor ci jant bi ñoom seeni sarax mooy bépp xeetu meññit boo xamee ne meññit bi day tëdd ci kaw suuf wala muy dugg ci biir suuf si gerte gu ñorut gii mooy gerte xott gi carotte ñammi comme yi ñuy def rôti
kombar xaal nawee xeet yooyu yëpp ci suppe meeg batan see xeeti lujum yooyu yëpp ci seeni xeeti sarax la bokk ba ci ceeb bu ñor bi tam ñoom mën nañ ko saraxe ci foofu ak lépp loo xam ne laal na weñ wala mu laal përëm mën nañ ko saraxe moo xam puso la moo xam paaka la moo xam jaasi la moo xam et cetera mën nañ ko saraxe leer na waaw leer na ok burjul jaw saaw mooy la tour de Semo burjul misaan la tour de l'arc burjul dalu la tour de Verse yooyu ñoo bokk tabixa seen tabixa ngelaw la ñoom ñu ngi féete sow seeni sarax nag mooy lépp luy xeetu ndundat bu am laaf moo xam day naaw moo xam day dox moo xam ci géej gi la nekk moo xam ci jéeri ji ginaar kanaara naat koppin yooyu yëpp seeni sarax la bokk ñoom nag seen sarax boobu bu la neexee ñu def ko ñàkk koo togg bu la neexee ñu togg ndax ñi nga xam seen nature ngelaw la nangu nañ ñaar yëpp mën nañoo rey mën nañoo togg mën nañoo ñàkk a togg soow ci seen sarax la bokk asafurla maanaam wàllu yére naxoon tamit bépp xeetu meññiit boo xam ne garab gi day jug ay meetar wala ñaari meetar ci kaw xeetu fruits yi orange mandarine pomme xeeti meññiite ali sumpu déem aloom buy yooyu yëpp mën nañ ko sarax ba ci xeetu kayit bu mën a doon mën nañ ko moo xam kayit bu weex la moo xam kayitu móoli wala kayitu marabu yi surtout seeni sarax la bokk loolu leer na ñoom seen nekkuwaay maanaam damay faral di dégg ñu naan fu am ndox moo gën ci ñoom fa am ndox baax na ci ñoom fu am ndox mën nañ faa nekk gaa ak fu maanaam ci misaal fu am ndox nii comme maanaam ceetu géej gi comme ça comme bu doon kon Sénégal nga nekk fu mel ni Dakar waaw comme ay Mbuur ak ay Ndar waaw wala côté Ndar wala xeet yi mel noonu tubaarkàlla mu des ñetti burj yi nga xam ne mooy la tour de burju Sarataan ak burjul Xaqarab ak burjul Hóot mooy la tour de Cancer mooy burju Sarataan la tour de burjul Xaqarab la tour de Scorpion burjul Hóot la tour de Baleine ji ñoo bokk tabixa ñoom seen tabixa ndox la ñi ngi féete ci côté Saloum ci asamaan si maa ngi côté càmmoñ boo jubloo penku nii taxaw jublu penku safara càmmoñ foofu la bu jógee féeti ñoo bokk tabixa muy ndox ñoom seeni sarax la ca gën mooy mu ñàkk ñor lu mel ni ceeb mën nañ ko peese saraxe surtout di saraxe ceeb nag moom pepp mën nañ koo saraxe mboq mën nañ koo saraxe ak lépp luy xeetu ndawal mooy juri kër yi fii wala ndawal ku ne ci biir géej gi xeetu jën yëpp mais duñ ko togg soow ci seen sarax la bokk soow ak baraay comme ni si la see looloo yi bëgg wala soow ak xeet yooyu yëpp mën nañ ko sarax lu leer na de waaw leer na nañ dem ok kon loolu moom leer na nañ moom incha allah léegi nag xam naa li ci desam day gudd ndax damay ragal ñu tëgg ko noonu rek ndax daa xaw a gudd ba fi mu ne yaakaar naa ne sox booy tudd benn mu ne dana xaw a kii bisimilah. waaw man li may laaj mooy ndax nit ki mu toog xam nga damaa génn barki dem benn génn boo xam ne dafa maa yéem loolu maanaam sama sëriñ bi ma doon la wax naan la dafa ko doon jàngal xasida moom laa géntaat maanaam ma dem ci miiru këram di fa tuur ndox ma demaat di tuuraan ndox ma tuur ndox ba dem ñëwaat di tuuraan ndox am ñeneen ñu ma àndalaat ñeneen ñaar ñu ma àndal ñëw di tuuraan ndox même fi ma doon tuur ndox ma yeewoo na mu yéem na loolu te sama sëriñ la waaye bi nga tuuree barabam bu muy nekk man foofu laa ñëw di tuur ndox
man loolu damaa yëngal gént moo daal. xam naa damay ci bañ a sori muy indi nit ñi jàpp ne mbirum firi gént la waaye ma tënk ko rek tënk bu gàtt maanaam tuur ndox bi nga maanaam ci biir gént gi rek la yem. waaw ci biir gént gi la waaw. ñaar rek maanaam xaalis bu lay jox yow wala xaalis booy génne wala booy dajal ak i nit maanaam mbirum daayira wala mbirum mbootaay wala association fokk xaalis génne moom yow da nga génne xaalis wala ñu jox la xaalis bu bëri loolu rek lay tegtale bu ñu mënee baare ma tënk ko noonu. kon tey kenn du firi gént. ok waaw incha allah. kon naa bàyyi yeneen gars yi. waaw ndax tuur ndox ci gént moom ak noo mën a tuure ndox rek xaalis lay tegtale moom benn muy xaalis buy ñëw ci yow wala booy génne. jërëjëf léegi sëñ Mor. bàcc bàll. ki nga xam ne daa gént nekk ci bërëb. waaw mu gént ñu dàq ko ci bërëb boobu maanaam mu gént ñu di ko dàq ci bërëb boobu. dafa gént nekk ci barab bu muy liggéey wala. waaw barab bi muy liggéeyee maanaam mu gént borom foofu di ko dàq naan ko génnal maanaam bàyyil daal maanaam bëgg a séparé wu ak moom. loolu nag ndombal tànk bu bees lay doon moom. waaw. ndombal tànk bu bees wala ñu jëlal ci niveau bii indi ci baneen. incha allah. maanaam jëlal ci bureau bii indi ci beneen bureau wala jëlal ci liggéeyukaay bi yóbbu la ci baneen mais nekkul dàq comme ça nga dem déedéet. léegi sama soxna mu ne dafa gént maanaam ñu di ko ñu naan ko defaral café maanaam tàngalal café nga yóbbu ko ci donga yi nee na moom da koo gént ñaari yoon daal ñu koy wax di ko tàngalal café nga yóbbu ko ci donga yi. léegi est-ce que gént duñ ko beral kii boppam rek boo xam ne mooy tax mu gën a yaatu te ñëw ci wàllu astronome bi rek nga xam ne mooy ndax suñ tàmbalee gént rek niñ mën koo far a dugal bañ bàyyi kii bi nu wax. waaw. damay ragal loolu mooy tane. dëgg la waaw Serigne Mor da ngaa xaw a naqari lool man dama lay woo waaye du ma la mën a jot. waaw su ma macha allah moom si explication yi moom. maa ngi tuub bu baax a baax de léeg-léeg boo xam ne damay sonn wala boog li may wax rek léegi danaa bëgg di def ay waxtaan waaye boo noppee coono bi ciy topp moo tax léegi may daw yu bëree bëri. dëgg la. boo noppee daa nga téléphone bi daa nga da ngay sonn ba doo ko tal sax li ciy ñëw doo ko mën a déggu te mënoo tontu ñii bàyyi ñii yooyu mooy tax. Serigne Mor am na ñu doon laajte ci suuf. waaw. am na ñu doon laajte ci suuf ñoo xamante ni nee nañu xamuñu seen datu naissance. yow muñ mawlud donc ñu ngi bëgg xam ndax lu ñu mënee xam seen buruj ci biir fukk ak ñaar buruj yooyu luñ ko mën a xamee ci seen lii. waaw xam nga calendrier moom ñaar ñoo fi ne ñaari calendrier yu wér yi xam ne moom mënut a ñett bu ñett rek nit ko def. muy calendrier jant bi ak calendrier weer wi. waaw. ñu fii comme Sénégal ñun suñu mag ñi xañ na sax calendrier tubaab bi mooy bu ñu nee calendrier jant bi ñoom ñu bëri mooy li ñuy tuddee atum tubaab bi donte doonu ko nag. waaw doonu ko moom déedéet. ndax ni ñu ko tëral nii sax tubaab bi fi lañ ko fekk. ay weeru mars weeru suli weeru nangam fii la tubaab bi fekk. loolu ma nga daanaka xablal miilaad la woon. waaw. xañ na def nañ ci waxtaan daa gudd waaye ku seet kii bi da nga ko gis. léegi bu dee fii Sénégal mag ñi dañoo tàmmoon di natt ci li ñu tuddee maanaam calendrier weer yi te mooy li ñu tuddee weeru wolof. waaw si mbiru nawet yi. nawet yi maanaam benn ñu ne aw tabaski wala aw tamxarit wala aw màggal wala aw gàmm wala xeet yooyu wala ñu ne weeru ñaari fan ci tamxarit ñaari fan ci koor ñetti fan ci baraxlu xeet yooyu lañ ci daan takk. waaw yëpp si mbiru gàncax bi wala weer bi rek. wala ñu ne nawetu at sàngam léegi loolu nag. waaw jërëjëf mbokk yi kon lii mooy 3e épisode bi incha allah rabbi mën ngeen ko topp ba keroog waxtaan wi jeex danañ indil 4e bi bu aju itam 5e ñu def ko incha allah rabbi waaye mën ngeen abonné tey aimé tey partagé ngir mbokk yi gën a mën a yeewu ci wàllu xam-xam bi ñuy waxtaanee. 645 nag bu ñu ko booleeg li mu tey bi 233 alhamdulilah day gën a baax rek gën a tawfeex mooy 878 sëñ Xaadim da nga yëngu ci kurus. waaw des fois man la ci waaw. ah fonk ko. fonk ko. incha allah bu neexee yàlla. kurus gi nga yor. waaw nga baal mi ngi mel ne torche sab courant. da nga koy niitee mu widdi te doo ko chargé waat. dëgg la. waaw. turu yàlla bi nga yor di liggéey. dafa mel ni torche sab courant maanaam da nga yor mu dem ba widdi te doo ko chargé waat. dëgg la. da nga ci mën di def di dindi. waaw li ngay liggéey saa yoo téye kurus gi te caaxaanoo. wallaahi laxasim loo wax nit du dañ.
loolu dëgg la moom. waaw allo. allo waaw. gis naa ko ci yàlla. kenn dàqul a gis. ndeysaan. waaw ndax gis naa ko ci yàlla kenn dàqul a gis. dëgg la ndeysaan alhamdulilah. jàngat alxuraan la jàngat ko ay gàtt ci li ngeen la yëngu ci la yëngu. ndeysaan ndeysaan. waaye dama doon xool sama jëmbër waaye nii nga toogaay yi nga wax. kursi gi dong laa bëggoon a xam te gën nga maa doole ma matir bu guddi. ni woon na ma kursi gi dagg na doon nga woon na sax fonkaat ko. te waxaat nga ma ko. ndeysaan. kon jërëjëf laa doon nit lu rek. barakallah jërëjëf sëñ Xaadim. yàlla gën laa barkeelal nag. allahumma amin allahumma amin. barke xasay di doole alxuraan. allahumma amin allahumma amin. li nga yóot yàlla nañ jot barke sëñ Saliou. amin waay amin barke sëñ Saliou amin. kontaan nañu baax nag. amin barakallah jërëjëf. li nga ko jërëjëf. jërëjëf sëñ Xaadim. jërëjëf. barakallah. jërëjëf Serigne Khadim macha allah comme niñ koy waxee rek yëf yaa ngi noonu. saa su nekk rek nañu jël ko salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñuy jaar baax kilifa gi. ñii sant bu baax. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey